salaamaaleykum dal leen a jàmm si dëkk Dakar te dañoo ñëw pour ñu aborder benn sujet bu grave dafa am benn accident bu spectaculaire bu am diggante ñaari camion li ko waral nag moo di benn chauffeur bi xol bay jub ba loolu moo tax mu bëgg camion bi nañu dem seetaan vidéo bi ngir ñu def si ay jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te di ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. waaw waaye ba léegi baax na waaw bàyyi ko ba bàyyi ko. indiscipline dëgg mooy lii xoolal di dëgg ci kaw tali bi nii quoi. matricule bi wala TH 60 85. TH 60. TH 60 85. xoolal. léegi virage bi dañu nar a daje ñoom ñaar. xoolal lii. xoolal. gis nga. filmé. waaw. ok c'est bien. filmé na. voilà yëpp kay am naa ko. ah. kii de mbaaxe barki sëñ Bamba da leen dem sànq. ah. comme ni ngeen ko gisee si vidéo bi nii accident bi mënoon na ñàkk waaye lii rek dafay wane ne indiscipline bu nekk si biir dëkk bi ana nit noonu la mën a jëlee benn camion boo xamante ne plusieurs tonnes lay peser di ko dawalee nu mu ko neexee bay provoquer benn accident ba ay bakkan mënoon na si rot mais lii mel nii nag américain yi ñoo ko woowee road rage maanaam mer si tali pour prévenir cas yi mel nii nañ mettre en place plusieurs points premier point bi mooy installer ay caméras embarquées bépp véhicule boo xamante ne dafay daw si tali bi loolu la ñuy naan dashcam oto yëpp dañoo war a am dashcam blue accident amee ñu mën a situer responsabilité beneen mbir mi ñu mën a mettre en place moo di sensibilisation intensive def ay stages obligatoires pour que chauffeurs yi am ay cours de gestion du stress et des conflits pour les chauffeurs pour que ñu mën a contrôler seeni colère beneen sanction bu ñu mën a mettre en place mu di alourdir amende yi maanaam képp koo xamante ne da ngaa provoqué accident d'une façon boo xamante ne intentionnel la ñu teg la amende gu métti te it su ko jaree sax ñu tëj la kaso amaana aussi mën nañ teg benn système de signalisation anonyme boo xamante ne dafay permettre képp koo xamante ne da ngay gis ne tali bi bu am loo xamante ne du yoon nga mën koo signaler autorité yi. accident yi pour man avertissement la pour ñëpp li daf ñoo war a pousser ñu mën a mettre en place ay mesures yoo xamante ne day prévenir mbir yi mel nii. mbir mi nag moo ngi nii ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko si ñu wax développé naam sur Dakar.